ak ki mbokkam yi mu bokk sëriñ Tuubaa benn bëkk néeg ci bëkk néeg sëriñ Tuubaa yi moom ma soo wax ni ma mas na maa ànd ak sëriñ bi tiib ñu seet sëriñ Bachir nee na bañ ko waxee sëriñ Bachir ne ko sëriñ Tuubaa moo la nuyoo dafa wax ne ko ndax jaww yow son yi moo la sàll mu ne ko sëriñ Tuubaa bi la ngir xam ko xamoon ak tooga bu ñàkk génn mu ne ko sëriñ Tuubaa bi la mu ne ko bisimilah na agsi sëriñ Tuubaa bi mu agsee mu ñëw moom jàmmante waxtaan ko ab diir ni ko damaa ñëwoon rek nga siyaare si kon nga ñaanal ñu dellu sëñ Bachir ne ko lii nga nekk nii moom la sëriñ Touba digal sëriñ bi li mu waxoon mooy li ma bëgg mooy ku ma toogal Touba li ma jàngalee alxuraan su ngeen ko defee lépp lu ngeen bëgg dana leen ko fekk su ngeen ko def nag da ngeen mujj mel ni naar yi lu ngeen am yéen a ko wuti daal ne ko te loolee yow képp yaa ci nekk kon ku dëkk ci dëkk bi war laa siyaare si kuy yéen la takk sëriñ Bachir moo ko seet sëriñ bi nekk na ko waaw sama sukkandiku ñu wax ne sëriñ Fallou suñu sàmm ko si àll si mu ne ko xam nga nit kuy dëbbu te bëgg dog ba mokk mu ngi defar mu ne ko na dàkk digg tuq sa rek li ci dëpp lépp dina fépp ñu ko ñor mokk si bopp ne ko te li nga nekk ni mooy digg tuq si mooy toog avant toog fii di jàng wax di ko jàngale loolu fu ñu la fekk sëriñ Abdou Ahad kenn du ko xam ne jamono yëpp ñu doon gis saa moo leen mu doon benn ba mu dina xam ne sëriñ Abdou Ahad relation bi ñu amoon moom si mu daan def alxames muy ñëw di ko gane si di ko fekk ni di ko fàttaliku saa bu gane si sëñ bi li ci xel baax mooy sëñ bi jëmmi kër gi la koy jëbbante na ceeb bi tabaxu bopp la koy jox dem moom sax ak maaw ci ginnaaw kees yi mujj sëñ bi xaalis moo koy nekk ay bu war a fatu ci kër dara du solo ay bu war a nuyoo dara du solo ñëpp bu ñëwee moom la ñuy siyaare ñu ubbi yi daal di wóolu ci mbooleem ñi nga xamante ne ñuy mag ñi encadré ci boole ñu ñëw fekk si gan ba waxtu tàggoo jot ñu jotaayoo tàggoo ñoom ñaar dinaa dina mel ni ma ngan boobu ñu ngi ko tàmbali woon ci ba ñu doon ay tuut tànk ci gerte sëñ Abdou daal ko gane ci sëñ Xaadim ko gane si ba mu jóg sëñ Abdou Xaadim ni ko maa la ëpp jot da ngay jàngale kon toogal rek may ñëw ñëw gi muy tàkk bisu alxames ngir gone yi mën cee bokk ngir dañu nopp ci bis boobu diggante ma sëñ Saliou appliqué naa bu yàgg mu ne ma dama woo sëfër ba ma ko woo ba mu ñëwee sëñ Fallou ñu laaj ko boobu forme bi moo fi nekk forme bi léegi sëñ Fallou moom ñu pousse foofu fekk fi sëñ bi daan toog dañuy pousse sees bi kii jàll ci ginnaaw li ñu ko pousse sëñ Fallou jàll ci ginnaaw man ma taxaw damaa jàpp ne maa woo rek safar bi waaye ci dugub sax nga dugg mu taxaw di ma xaar may tam ma taxaw ni ma tey ngaa dugg noonu ma ko waxee ma daal dugg kër sëñ Saliou lañ dem boobu bi ñu demee sëñ Saliou kees bu njëkk bi wala xay bi kees bu ñaareel bi ab yéen moo fi nekkoon kees bi ca toppaas bi ak yéen moo fi nekk bañ leen fekk foofu sëñ Saliou bañ ñëwee ñoom ñaar ñoo ànd ci biir di wax di fa nekk di waxal ba man dama am ci nelaw bi aussi liggéey dañ maa yee seen relation boo xam ne benn la ba ci man li ma booleeg sëñ Saliou te dañu ma nekk dañoo wax ne sëñ Saliou moo wax sëñ Saliou ni ko sa dongo yi damaa bëggoon nga jox ma ci lu ma téeméer ma liggéey yàlla lekk ci Sëriñ Tuubaa sëñ Saliou bu jël dongo yi waxuma sax jël téeméer waaye yàlla na ko ci téeméer daal jël lu ko am rek jox ko ndax doy na ko doy man dama yóbbu ci sëñ Saliou dafa soxla woon jàngalekat yi ko jàppale ci gone yooyu daal di laaj ndax xamu leen fa ko mokkal alxuraan ñu ne ko ba siiru seen kan lañ fa xam ci ko mokkal alxuraan te it dafa nekkoon Mauritanie di fa jàngee dafay ñëw rek war a delluwaat moom sëñ Saliou ñoo jógal bopp ñuy sëñ Saliou wax ko sëñ bi yónni sama bala bés bu ñëw ñëw sëñ bi nee na sëñ Saliou dafay ñëw soxla la mu lay doy it mooy dafa bëgg nga jàppale ko ci njàngale ba alxuraan bu bëggoon loolee mu lay doy nga dem fa jàppale ko ci te góorgóorlu ci ndax yow ëpp na nga laata ci biir loolu moo ci loxo ma dégg ko nekk li yow moom sëñ Saliou ci mujj ni ko sëñ Saliou de ba muy bala yow dañu la mu lay def na nga ci góorgóorlu ndax yow ëpp na nga laata ci biir sëñ Saliou ni ma loolu sax daal ñu ko dugal sama nopp képp sant na la léegi sañ tegante ak ni normalement kenn ku ne di xool suñu ci moom nga xam ne kàddu bu suñu sonal bi seede ci moom lu bëri ci moom waaw loolu day sax daal ñu ko dugal sama nopp képp sant na kon noonu la diggante moom njaboot suñu tuwaay ak dama diggante ba sëñ Moussa xam naa ko ñu ay yoon ñu fay ñëw nii di waaj a tukki ñëw sëñ bi def ay berne ñu toog wéet waxtaan léegi ba dugal jot na relation bi yële ko woon rek ci diggante moom njaboot ñoo ñu bokk seen Tuubaa waaye
ba ci magi tali bi ba ci ñu mu bokkalul sax tariixa bu ñu dul ndax ñun lañ fàttaliku sëñ Haaji Touré dafa daan ñëw dafa yàgg si bu ñëwee sëñ Cheikh day wax nañ jox jàkka ji muy jiite ba ngoon nag da koy terale ndax gënul diine doo ko terale lu dul diine moom mooy jiite ba ngoon jot wax ba muy tàggoo loolu ñu ngi koy fàttaliku ñoom moo doon jëm joo xam ne kon dafa représenté diine ci wax ak ci jëf te bokk na ci nag ak gëm yàlla wormaal ñooñu ak jox leen seen gëdd ak fonk leen te mu doon ñoom ñooñu la suñu borom warlul ci alquran ni dana leen defal ak cofeel ndax inna alladina amanu wa amilu salihaati sayaj'alu lahum rahmanu wuddan suñu borom dafa warlul ci alquran ne képp ku baax ku gëm def lu baax yàlla dana defal ak cofeel cofeel gan dana defal ak cofeel si diggante moom defal la ak cofeel si diggante nit ñi kon sopp gi ñu leen sopp ni du ay caaxaan xaqiiqa la bu jóge ci yàlla